lii mooy yaakaar gu tas dëgg ah man na xaw ma ko yaakaaram tas waaye am na sama yaakaar tas na man dama ci amoon yaakaar wàññi gi pourtant man gars yi waxoon nañ ma ko de waaye rek man daal doy na waar xam nga rek man kat li ma gën a jaaxal sax mooy sukkar si ñu wax man sukkar si ñu ne 600 laan jar xanaa fan la sukkar fan la jar si 600 man ne 650 laa jënd sukkar 650 ana wàññi ga 575 yi te li ma métti mooy lii boo ko xamee sax borom bitig di nga ko jëfee ku daan jaay 650 xam nga ne ko wàññi naa juróom léegi 600 lay jaay ana wàññi ga deuxième chose mooy mburu mi nee nañ 175 lay jar lañ wax di mburu mi xanaa naka jekk loolu daan jar wala man na mburu mi 175 laa xamee woon loolu da wala xëy na kon mburu bokkul ci wàññi kon ah man dafa dëgg yàlla sama yaakaar tas na dëgg su ma leen waxee sama dëgg rek sama yaakaar tas na diw gi moom xanaa 1000 francs sax baaxoon na wala 900 waaye 1100 francs diw 1000 francs sax loolu musiba la ah lii moom du wàññi dara waaye lii moom tas yaakaar dëgg la. léegi 550 milliards yi ñu annoncé nañ ci atum 2023 gi ci lañ ko dugal ci dund gi wax na dèjà dugal nañ ci 100 milliards yooyu fu mu dugg xanaa du juróomi dërëm yi ñu wàññi mooy 100 milliards juróomi dërëm yi ñu wàññi nii ay juróomi dërëm yi ñu wàññi ay juróomi dërëm ak ay fukki dërëm ay 100 francs xaaru mooy 100 milliards de dëgg ne mënoon nga bàyyi tas suñu yaakaar mënoon nga ñoo bàyyi ñu nekk ca nekkoon rek waaye tas yaakaar la tas yaakaar dëgg la. man nag am na lu ma jaaxal ci mbiri de maanaam président Macky Sall ndax wax nañ ko li ci njëg yi jar moom daa ma la nee litre du 1200 lay jar litre du 1200 man de fii moom jënd ma litre du 1200 man de litre diw moom ba ma ko jëndee 1700 500 wala 1400 laa koy jëndee bañ naa ko ba yor de dinaa jënd bitéeru diw te ma ko jëndee yaakaar dinaa ko ba ko bëgg jënd 26500 laa jëndee Macky Sall gars yi waxuñu ko li muy jar de diw jëru 1200 de ana wàññi ka waaw wàññi moom tous waay. waaye 20 litres boo ci wàññee téeméer litre bu ne juróomi dërëm ko wàññi te boo doon jaay 1500 kon 1475 nga mën a jaay loolu ñu wax naan litre bu diwlin 1100 francs 1200 de du dëgg ndax mënuñu koo jënd ñun ba di ko jaay loolu ñu wax ci ceeb beet man jënd naa ceeb barki démb 18000 laa ko jënde naa 18000 moom boo ko divisé moom soriwul 400 ndax boo 400 yi mooy 20000 kilo 400 kon yaakaar naa 18000 yi soriwut 400 ay 335 345 du ko sori liñ ci wax yu bari nag communication bi daal la ci ëpp doole te dañoo bëgg a gagner bataille de communication bi ndax man bi ma xëyee clients yu bari ñëw nañ di ma laaj dégg naa nangam daa wàññi ko ma ne leen yëgaguma ko te gisaguma ko ci marché bi lu ci bari pour communication rek gagner bataille de communication bi lañ ci jublu mais wàññi gi demeegut noonu de wala boog egseegut xëy na annonce la yuñ jël rek te jëmmalagun ko te état bi bu waxee que ne mën naa jëlee diwlin 1500 ci benn semaine indi ko 1100 francs waxul dëgg waaw su ko doon defit lim man mooy wàññi par 200 par 100 francs ba keroog marché bi di ruiné wu di mën a ñëw ci prix boobu noonu mais ak stock yi ni muy demee commerçant yu mag yi ni nga xamante ne noonu lañ jiitale état bi ci commerce bi yor monopole kii transport beeg kii importation bi di dugal ci réew mi di ko réguler ni mu leen neexee sans gouvernement mën a contrôler lépp du état moo man loolu dañuy wax rek mun tax xëy jële diwlin 1500 subit tey suba mu yóbbu ko 1100 francs loolu moom munta nekk ak contrôle bu ci mën a am ndax li tax munta ne mooy soo doon contrôler ñëpp tey ne leen force 1100 francs man su ma naree jënde 1400 jaay 1100 francs ma ba jaay diwlin moo ko gën a sedd ci man ki koy dugal ci réew mi noonu mu ba koy gën a sedd ci moom muy jaay di perte wàññi pour communication la rek mais genn wàll gi du dëgg de. loolu ñu wax ci soble local jamono bii moom soble local amul moom jamono bii moom wax dëgg yàlla soble local moom génnagul soble importé bee am tubaab bi wala Maroc beeg yooyu bii jóge Hollande ak bii jóge Maroc moom laay gis ci marché bi saako soble 12000 la 25 kilos lay def wala 24 kilos kum neex jël sa machine def 12000 divisé 24 wala 12000 divisé 25 di nga xam ba xam soble mën naa jar téeméer wala mënu koo jar dañuy toppale rek loolu ñuy wax yàlla seede na ne xam nañ ne nag xabaar la bu wér ñoom ñoo ko wax waaye liñ wax ñoom amul du dëgg. wax xamoon fi ne man ba weer dee ba léegi jëndaguma ceeb jëndaguma diwlin ndax nee nañ président Macky Sall daa ngi dund gi ma ne naa xaar rek xëy na boo ko wàññee léegi ma door a jënd ndax man ceeb man bii jaar weer yi jàll nii man jënd naa ceeb ba ki démb ci daanaka bàyyi ma dugg 18000 laa jënd ceeb saako ceeb 18000 laa ko jënd bitéo diwlin bii 26500 laay jënde suukar si 650 laa koy jënde man dongo yee tax daanaka ak dund damay jënd ba sonn léegi nag man weer yi sax neewoon naa xaar tuuti ba xam bu ma ko sal wàññi dund gi xëy na mu amul suut
man foogoon naa ne ay 2000 la ñuy wàññi ci saako ceeb yeeg ay nangam ak nangam waaye lii ak wàññi sax amu ci ndax en réalité rek njëg yii nga xam ne moom la ñu wax moom la ñuy jaay njëg yii nii naka jekk dafa yokk woon maanaam lii maanaam dañoo yokk xoolal maanaam boo xoolee mbir mi diw gi man jënd naa ko yaakaar naa 6000 xaw ma xoolal léegi dañoo yokk diw gi ba mu kawe léegi wàññi ki tuuti maanaam loolu la ñuy def ñoom dañuy nax maanaam bu ñu yokk noonu la ñuy yokkee dañuy jël léegi maanaam yow imagine toi kañ la ko litre diw daan jar 1000 francs dëgg la guerre bi dëgg la mais nag léegi yokk ba bekk ba 1500 léegi nga wàññi 100 francs ana wàññi nga suñ 100000 suñ 500000 francs suñ 500 milliards yooyu yu fekkee moom la ci def ñun d'accord uñ na ko def faneen bu dee lii mooy wàññi gi moom 500 milliards bu nga ci def bu ko defee te may ñukk loolu moom moo di yàlla tewu ko fenn la ko teewul 580 milliards nga def ko ci dund mën a dund añee jërëmi dërëm xam nga bokk na ci li ma gën a ray ci dund gi li ma ci gën a ray man mooy Macky Sall bi yàlla dogalee mu fal premier gouvernement bu yees bi ne léegi yitteem yëpp mu wàññi dund gi ba noppi ma gis mu commencé def ay réunion di waxtaan maanaam woote ay conseil spécial maa ngi am yaakaar ne dana wàññi dund gi moom maanaam ni ma ci amee woon yaakaar sax dafa ëpp man maanaam yàlla xamoo leen sax yéen sama yaakaar dafa tas goo xam ne man lii déception dëgg la. saako meew bi ñu jëlee ko 41000 yóbbu ko ba 70000 saako meew 25 kilos 41000 la doon jar bi ma koy doog a falu jamono bii may wax ak yéen jóge na 48000 ñëw ba 70000 am ci bu dem ba 72000 am na ci loo xamante ne nit ñi lañ bëgg a jaxase rek mais dara du ci dëgg. léegi dawlin 1200 boobu mu wax léegi dawlin mën nga koo jënde bu wàccee ba wàcc 25000 man miy jaayaat moom laay jënd jee mu taxaw 1250. xanaa man bëgg naa cee teg dara am ci dara mais du ma ko jënd paasal ko ba egg si gën a yombule kiy jaay engrais xanaa 25000 yooyu mooy prix engrais bi moom lañ koy jënde bu ñëwee tegaat ci dara natt ko pari genn wàllu wala ndax xam ngeen ne dawlin booy jël kiy jënd liitaru dawlin moo war a kiy jënd 20 litres dawlin mooy gën a moins cher que ku ñëw jënd genn wàllu walaat dawlin fanweer loolu c'est normal loolu mooy règle commerce kii dem jënd tonne ceeb mooy gën a yomb kii dem jënd benn saako kii jënd benn saako mooy gën a moins cher la kii peese par kilo wala kii peese par genn wàll libre loolu mooy règle commerce mais lu jóg dañ koy bëgg a teg ci kaw commerçant yi mais wàññi ngi da du dëgg Macky Sall xam na bu baax levier yi mu war a activer bu bëggee wàññi dund bi ndax falu na fi 2012 ba 2018 wala ba 2017 denrées de première nécessité yi nga xamante ne mënut a ñàkk ci kër muy ceeb diwlin sukkar yu demee noonu amul benn yoon bu nit déggee ne yokku na prix yi wàcc bu baax a baax kilo ceeb 300 275 litre diwlin 800 1100 francs bu seeree ba seer ak yeneen kilo sukkar 600 mosu fa woon a jóg mais saako sukkar jëlee nañ ko 27000 yóbbu ko ba 29250 ne sukkar wàññi ko na diwlin daan jar 18000. ak 14500 nga yéegal dawlin ba 27000 wàccewaat ko ba 25000 ne leen dawlin wàññi ko na loolu buñ ko waxee waxuñu dëgg buñ jàppee ne mën nañoo jaxase commerçant yi ak clients yi dañuy nax seen bopp ndax ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci système commerce bi danoo yor ay njaboot yori soxna yori doom doon ay borom kër jiitu ñuy doon ay commerçant kon nit mënuñu cee nax li ñuy wax ci wàllum wàññi gi yàlla seede na ne du dëgg kilo soble bii muy wax naan local soble local bi duggagut ci marché bi soble importé dong moo am ci marché bi soble local amu fi soble Maroc fa am ak soble tubaab bii di def 25 kilos 25 kilos bi mi ngi doon jar 10500 11000 léegi mi ngi ci 12000 francs léegi 12000 francs boo ko divisé 25 kilos kay wax dëgg yàlla xam nga ne yow da lay taxaw sax lu ëpp 500 bi day teg tuuti ay weccet boo muy tuut kon mënoo jaay sax 500 600 nga mën a jaay yi nit ñi contrôlé wut nag moo gën a seer léegi ay omo ak ay saabu saako omo bi doon jar 7000 francs léegi 9750 lay jar 9750 ci saako omo bu doon jar 7000 nit ñi dañoo focalisé wu ci ceeb ak diw mais yi gën a sew ceeb ak diw lañ gën a yokk fuuf spaghetti bu bon bii doon jar fanweer ak juróom nga xam ne pat bu bon bii farine kase la ñu jëlee ko fanweer ak juróom yóbbu ko ba 250 suñ ñëwee di kaas ceeb ak diw fekk am na yu gën a seer ceeb ak diw yooyu dañ koo yokk gu saako meew bi ñu jëlee ko 41000 yóbbu ko ba 70000 saako meew 25 kilos 41000 la doon jar bi ma koy doog a falu jamono bii may wax ak yéen jóge na 48000 ñëw ba 70000 am ci bu dem ba 72000 am na ci loo xamante ne nit ñi lañ bëgg a jaxase rek mais dara du ci dëgg litre dawlin 1200 ministre bu ko fi wax wala Omar Diallo directeur de commerce de l'intérieur jox ko ne ko demal jëndal ma dawlin waxul dëgg du ko jënd yàlla seede na ko mënu ko koo jënde yow dawlin 25000 boo ko jëndee 1250 la taxaw nga ne dawlin war nañ koo jaay 1100 francs ñii dañuy fontoon nit ñi rek li ñuy wax daraa ci amut wallahi li yées nag mooy kilifa gu jiitew askan ba pare di leen wax lu dul dëgg te suñ taxawee ne waxuñu dëgg ñu ne nan warmal kàddu yi mais leen wax du dëgg de